xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi avant ñu doon amal procès bi nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang moom ci wàllu boppam amoon na ay autorités yu ko seet si woon ngir ñu daal di comploter kookee di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Ahmed Khalifa Niass ne ginnaaw ba fi président Macky Sall doon nekk ci boppu réew mi amoon na ay autorités yu bokkoon ci régime président Macky Sall yu ko seet si woon daal di koy wax que ne mun nañ koo jébbal akub koppar bu takkoo takku bu nangoo porter plainte premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy jëmale ci ay kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ginnaaw ba mu daan amal akub meeting Kër Massar te si li ni mel moo ŋàññoon ci ñi nga xam ne dañuy mbubboo ay kilifa diine te ñu daal di nekk ci réew mi di Sénégal. ne autorité yooyee te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall luñ bëggoon lenn la te moom mooy mu daal di porter plainte Ousmane Sonko contre diffamation mais si li ni mel nag dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf daal di leen di xamal que ne moom ci àdduna bi amul benn nit bu ko mën a manipuler daal di koy fay xaalis ngir mu daal di amal akub ñaawteef. nee nag ginnaaw ba mu tontoo autorité yooyee bokkoon ci régime président Macky Sall li ni mel ne ay weer lañ ci daal di teg Mame Mbaye Niang daal di porter plainte Ousmane Sonko pour diffamation daal di ko yóbbu ci kanamu yoon ñu daal di teg ay daan ci ndoddam ba mu jaaree foofee daal di bañ a nekk candidat ci élection présidentielle 2024 ñu génn. te ne moom njort na bu baax que ne akub complot la woon bu bàyyeekoo woon ci régime président Macky Sall daal di bàyyeekoo ci autorité yooyee nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon daal di koy seet si ngir daal di amal akub complot jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.